jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jambar News mbokk yi nuyu nañ leen bu baax am kontaan ak mbégte comme ni ñu leen koy defalee saa su ne nam ngeen di waaye ñoo leen gënal la ba ay madame le ministre dimbali ñu ubbi saison bi sonn nañu làmb sonn na fi mu toll nii booy yi bëgg nañoo bëre dat yi gàtt na te programme yi mooy loolu. saraxu baa jëli loolu jarul saraxu. loolu lu forcé la. mais loolu lu jaar yoon la lu logique la jarul saraxu. moo dégg ngay dimbali ñu. non dimbali ñu mooy xam nga fi mu toll nii fii ak joxewu ko làmb du ubbi te fi mu toll nii làmb jot na mu ubbi dat yi dimanche buy gën di dem yaa ngi dugg ci yeneen datu jàmbur yi te saison bi daan na doon saison bu gën a cëq ci làmb ji. waaw mooy ruuw rek mais xam naa bu kii gars yi li ñuy lijjanti bu sottee incha allah dinañ tijji saison bi. ndax gars yi bañ a bëri loolu amul leen benn njëriñ quoi. macha allah léegi dama koy bàyyi bu ubbi luyoo ko wax nga sa soxla ba pare te da ngay luyool luy laa la. maa ngi lay fay waa Jili xam nga di bëggee waa parcelle 1/26 yëpp di nuyu waa interdit yëpp xam nga. di nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan di bëggee sama gars yëpp. di bëggee sama capo bi. combat bi di ñëw mooy boot sàkk. wàcc si géew bi dongali. Tilala. moom loolu la bëgg moom loolu lay rêvam quoi te faa ma réaliser ko rêvam. loolu rek lay rêvé wàcc rond central dongale. sotti jàkkaarloo public bi lay rêvé ak saaga adversaire be quoi moom loolu rek lay rêvé loolu lay rêvé. waaw moom loolu la bëgg te dinaa réaliser sa rêve moo gars courage hein. ci combat bi di ñëw. ay incha allah combat yii di ñëw. waaw naa ko réaliser benn combat rek. non yii di ñëw mooy loolu ay mbir. yëpp moo lay indi. bii mooy loolu bii bu dof bi la de mooy Tilala. mais Petit Lo barki démb nga jógee Canada. waaw mais départu Canada sa première tukki moment bi ñu récupéré sa passeport moment bi sa visa génnee moment bi nga waree dem loo yëgoon ci moment boobu. non mais li nekkul sama première tukki. waaw nekkul sama première tukki. voyage la woon rek. non mais Moussa dem mais bi tamit voyage la rek di. déedéet fi tukki la. yow. voyage booy Afrique ngay woon. ba ma nga may tukki. mais sant yàlla rek mais loolu saa yi loolu def ma dara mais man dinaa dem yeneen dëkk ak dëkk incha allah rabi. man maa ngi ci làmb te lu nekk mën na ma ci fekk. man maa ngi xaar lépp. yow sa dem bi nu mu demee ci moment bi nga war a demee. mais la mooy moment bi nga war a demee. moo dem signature ñu accompagné ko ñu ànd dem. ñuy wax avant. non avant la mooy avant ça yow li nekkul extraordinaire li nekkul actualité ba nga naan mooy avant ak après. mooy premier tukki lépp ngay bàyyi doo bàyyi benn détail. merci passeport bi lii du premier tukki nag. passeport bi ñëwee nga am visa Canada jël passeport yow même waxal ci leneen dugal ko sa biir yére loolu. non baraayu moo ko de. moo ko teg ci maalu mbudu bi rek. sëñ bi waxal ci li ngay wax. non li ngay wax ni moo dul actualité yow tukki mel ni koo xam te ne tukki dafa ko jom wala yow sëñ bi yow loolu da ngay dem ci yan boy sax ci kan nga war a dem fii laaj ko ci moobe waaw ci moobe ngay dem quoi boobu nga xam ne Guinée la da demagul sax Guinée voilà. mais seen dem bi noo ko dundee dem yegg Canada war a remplir seen contrat war a def face to face boo xamante ne àdduna bépp ñu ngi koy xaar Modou yóbbu ñaari xale yi ñu ne oh non ñaari xale yi Modou yóbbu est-ce que am nañ expérience est-ce que buñ demee foofu duñ def jëfi xale wala yu mel noonu moment boobu nag xanaa Modou yàpp na leen avant ngeen di dem wala. non yawee ñu dara Modou buy dem signature fii ñun ñooy ànd. waaw ñun ñëpp ñu ñooy ànd ak moom. mais day am ñu gën a nekk chef de. waaw mais ñun ñëpp ci la ñuy bokk. te ñun à chaque fois dañuy def nii quoi dañ koy kii xam nga ñun entraînement ak lépp ñun ñooy nekk chaque jour waaw ñun bu ñu demee li ñu war signature bu ñu demee jour signature mu nekk fii ak fu ñu jëm li ñu war a def ànd ak moom xam nga li ñu war a def ñu def ko. mais mooy loolu du changer ni ñuy demee fi signature rek lañ demee fee de. waaw. mais bi ngeen demee nu ngeen ko duddee signature foofu. mais neex rek comme signature fii neex xam nga jaar na yoon gars yi waxante nañ mooy loolu yegg na si jàmm amul coow amul dara. est-ce que liñ doon xaar ci Sa Thiès joxe na ko. Sa Thiès. joxe na moom li mu dafa xaw a mel ni ku am kersa ci Modou. kersa amu fa kersa bu amee foofu tamit saa géebu du am kersa quoi. kersa amu fa ñoom ñaar wax nañ xam nga wax loolu nañ xam nga laaj dañu ñaan yàlla mooy def incha allah. neex yàlla la 5 avril. Balla teewoon na nag lu Modou def Balla réer Balla moom dafa mel ni kaaj la jàppee moom. noonu la loolu moom la loolu kii am. mais bu ko seetaanee image yi. mais dara saa waay yow xaw ma di leen waxee loolu dara saa waay Balla ñëw bu ñëwee dafa war a ñëw bu ñëwul dafa war a ñëw raxam mooy bële combat royal saa yi warul bàyyi cat instant bi ñu signé combat ba léegi waru ko mooy cat. VIP la taxawee daa ñëw toog. waaw mais dafa ñëw assisté raxam mais noonu la mën a def. Modou bëgg a tuus mu ree jàpp kaañ. kontaan loolu dara. Géejawaay ak Modou
xam nga làmb rek làmb seulement làmb kese la làmb kese la du dara. mel ni amul sens ci combat bi mujj Géejawaay. Géejawaay Modou Lo benn mbër moo ko fa daan. te ñaata mbër la fa bëre. Non ñaata mbër la fa daan. ñaari mujjee am defet yëpp Géejawaay la. Non déggoo ma ne la. ñaata mbër la daan Géejawaay ba pare. loolu du dara ci làmb saa waay. West 2 la fa daan de. ak kan. pour les deux rek la fa daan. mais loolu làmb la rek. jeex na. da si boole Elton Mbapat. waaw saa wax la lay wax de. da si boole Elton Modou dafa am mot ba tànk yi di xoos. fekkee na lépp. Paa Bouba Diop doon may yow. ki mooy koso Modou mooy lam kii mooy suñu relève. na la Modou Lo mooy kii. restaurant ba uniquement ci restaurant bëgg naa xam. ok nijaay may ñu tuuti rek ñu yeggal. restaurant giif baal mu sedd. may koso baal mu sedd nag. ñëwal. resto ba coow li dafa ñëw dafa tourné. dafa jël benn tournure boo xamante ne ñu bari ci la. waaye wax ji ñëw na ba yegg si Sénégal. waaw mais loolu du coow dara pourtant. dañoo wax ay wax la woon nii rek vite fait Aziz Ndiaye nañu mag aada combat joni affaire yooyu noonu. non nu mu demee. ku jiitu yéen a jiitu wala. non ñun ñoo fa ñëw aada ñëw dem après Aziz Ndiaye ne ko yàgg Petit Lo combat joni ñëw dem. aada ñëw toog noonu après xam Aziz Ndiaye dégg naa nuyuwu leen. non man nag yooyu jotuma ko si jàpp ay nuyuwul dafa ñëw jaayef la wax xaw ma salaamaaleykum dem toog. xaaral ma wax la Sénégalais waaw xaaral dañuy waxtaan waaw mais déglu ma mais il faut nga déglu ma man maay laaj man laaj laa saxoo mais déglu ma laaj su ma laajee am nga droit bañ a tontu lu la neex. waaw xaaral ma wax la defal ndànk ma la Sénégalais yi dañoo bëgg a xam ñoom Petit Lo ñoo jiitu ci resto ba ñoom ñoo toog ñoo commandé Ada Fass moo leen fekk bi mu ñëwee nuyu na leen wala nuyu leen bi mu ñëwee toog lan moo waral coow li ñu détaillé ñu ko ñu comprendre pas ñu indi ci ay. mais xam nga man mënu ma fi toog di la détaillé tamit loolu. mënoo ko détaillé. waaw mënu ma fi toog di la détaillé non loolu ay wax yu seetlu woon kese kay jeex na saa waay. ko waxee mais bi la Aziz ne bëgg naa Petit Lo ak Ada dala doon tooñ mais dafa mel ni yow da nga ko doon dëggal. non dañ doon kii rek non benn dañ doon wax ay mbër fu ñu daje rek am na yoo xam ne du ñàkk fu ay mbër daje dañ doon wax nii sax gars yi nuñ nekkee di wax coow sax coow bi amul foofu amul woon coow quoi waxante nañ ni xas-xas doo rek mais mooy loolu du dara loolu ay affaire mbër la rek. loolu du dara waaye. non affaire mbër la après. affaire mbër kese la. affaire mbër ngeen nar a. mais non xeexuñu naruñu xeexuñu ñu waxtaan noonu vite fait après mooy loolu mais loolu saa yi kii na ba pare loolu mooy loolu. Bousse Petit Lo li ma wax li nga wax bokkul de. waaw bokkul moom. naroo leen xeex coow amul Modou jug. non naruñu xeex Mbacke Faye lu ci. non aada ba mu ñëwee fekk fa Modou sax nag foofu. waaw Modou dafa ñëw fekk ñu foofu ñuy wax après Modou nañu noppi leen après ñu noppi. kon fekk fa Modou. waaw fekk fa Modou boobu Modou mi ngi woon si biti bi muy dugg si fekk fa Modou de moom aada wax na leen loolu ngeen dégg ko ne leen bi muy dugg fekk fa Modou ñun la fa fekk après ñun ñu wax noonu tooñante après ñu wax xas-xas loo après Modou ñëw fekk ñuy wax noonu mun nañ noppi leen après. yow bi nga xas-xasloo est-ce que moment boobu xas-xasloo bi nga doon xasloo Ada Fass loo ci jublu woon yow. non saa yi wax la woon rek ay wax ñaari mbër yi wax ñaari góor yi wax loolu kese la woon. sa xel dafa nekk ci Ada da nga ko bëgg. non loolu yàgg nga ko nag di ko dëkk. mais yow loolu kay yow loolu mais loolu c'est pas le moment quoi. mais c'est pas le moment mais affaire bi moment bi dina ñëw léegi incha allah moment bay ñëw ci kanam. Ada Fass. Ada Ndakaaru. borom Dakar ñun Petit Lo la ñu bëgg. ñun Petit Lo la ñu bëgg. mais guddi na kay. mais non yow waxal yow tamit yaa waxul fu la de rek moo may xool nii waxal. non xam nga li problème bi le fait que li ma bëgg ñu waxtaanee ko. non mais tamit yow yaay xaaral li ma bëgg ñu waxtaanee ko. waaw yéen a demoon Canada. ñun demuñu woon Canada. mais coow li ni ñu ko aggravé ba mujj gi fi tournure bi mu jël du woon sax Ada Fass du woon Modou Lo ak Sa Thiès mais dafa mujjee nekk Modou Lo ak Ada Fass. te yow nii nga fekk fa Modou. déglu ma coow li Modou waxul Ada Fass wax Modou waxul Ada Fass wax ñoom ñaar waxante wuñ dara. Modou waxul Ada Fass waxul lu jëm ci Modou waxul lu jëm ci Ada Fass Modou ñun la ñu fekk foofu mun nañ booy noppi leen bàyyi ko après ñu noppi après mu jeex mais mënoo si topp tamit di wax li ma expliqué nii dafa doyul tamit doy la ah. non ni ko gars yi réyal. waaw léegi da ngay dem ci gars yi doon expliqué ko joxee à la légère. ok ma ne da ngay dem ci gars yi doon expliqué yi ko réyal ñoom expliqué la nu mu demee mais man lii laa ci fekkee quoi li ma la wax nii. actuellement nii ñu ngi lay proposé combat. waaw ñu ngi may proposé ay combat ban combat. ñu ngi may proposé ay adversaire bëri dóor.
Bërë Dóor ba léegi amagu combat. ba léegi amaguma combat su ma amoon combat bàyyi jëli nga yëg ko. waaw ci du si mën de ci adversaire yi la. yan adversaire. si adversaire yëpp adversaire yi ma war a bëreel xanaa. nga war a bëreel. ay ñëpp ñu nekk ci làmb ji ñëpp. non comme ñan. déggoo ma ñu nekk ci làmb ji ñëpp samay adversaire xanaa déggoo ma yow. BMW baax na. déggoo ma xanaa ñu nekk ci làmb ji ñëpp bàyyi ma fi kenn. Petit Lo. bàyyi ji waaw. da nga fa mel ni da nga nanguwut a wax au fait fan nga jëm ñan ñooy sa adversaire potentiel ñan la Petit Lo war a bëreel da ngay toog rek téye ko à la légère nii non ku ma jox ma bëree làmb ji te am na ñoo bëgg am na ñu lay proposé. yow daa mel ni déggoo ma ne bàyyi ji yow xam nga samay adversaire si làmb. man xaw ma leen. xamoo leen. parce que du man ngay waxal sénégalais yi ñoo bëgg a xam ñan ngay bëreel. sénégalais yi amateur am na promoteur bu yor xaalis bëgg a tëgg te xamul kan la war a boole. promoteur yi ñu ngi woote xam nañ samay adversaire ñu ngi may proposé ay adversaire ñan lañ la ëpp ñu lay proposé. voilà promoteur yi ñu ngi may woote loo xam te nag taxawagul saa waay mun ma toog fii di wax ay lii wala lii comprendre nga promoteur yi ñu ngi woote quoi ñoom xam nañ samay adversaire amateurs yi xam nañ samay adversaire yi ñu ngi koy waxtaanee promoteur yi di woote di proposé mais taxawagul bu taxawee di nga ko yëg incha allah. Youssou Ndour dañoo mos a dox seen combat yi ñaar. mos nañ ko doxee. loolu ci kan la yàqoo. ci moom la yàqoo. lu tax mu yàqu ci moom. waaw xaw ma ko da ngay dem nga laaj ko ko. parce que liñ ko ci fay dafa néew trop. loolu moom da ngay dem ba ci moom nga laaj ko ko man xaw ma la moo tax la moo dox digganteem ak promoteur bi mais man yàqawul ci man. waaw mun ci Youssou Ndour daal. yàlla baax na làmb gi suñu kanam ñun ñëpp dinañ bëri. Youssou Ndour laa wax bu école de lutte Balla Gaye da ngaa mën ci moom daal. bu suñu combat taxawee mooy loolu dinañ xam ndax mën naa ci moom dara wala mënoo ci moom dara. seetaan nga moom Mor Kankam. seetaan naa combat am yëpp. xaw nga ni mu def barki démb Talfa. léegi moom seetaan naa combat am yëpp laa la wax. waaw du ko doomu dàngu def moo tax nga yaakaar ni mun nga ci dara. mais làmb la rek saa waay mënul weesu làmb. laay kii moom laay goote moom maa ko jëli moom laaj ko sa diggante Modou Anta mu ne combat boobu moom moo ko bañ Modou Anta nag du bëre ak yow. nga xam ne loolu problème am la boo ko bu ko bañee tamit problème am la Modou Anta kenn wax ko mu ñëw bëre ci gratuit ay millions lañ koy fay pour mu bëre et moom bu ne millions yooyu dugg seen kër loolu seen affaire la ñoom. mais laay goote nee na yàgg moom yéen a war a bëre. ak war man du ma moroomam. di doy. waaw ñaata at mi ngi nekk ci làmb boobu ba léegi di traîner. am bëre ak ay moroomam man du ma jàpp ne day traîner. doo ma bàyyi nga ne ma ne sa nga jàpp la. laay goote da nga jàpp ne day traîner. te moo daan mbay tuuti fi mu ko daanee yàggul. wuyul na ñëw mbay ñaa may ko sens. mbay kay day tooñ quoi. non man tooñ na ñëw mbay ñaa may ko sens. mbay day tooñ. non billaahi dëgg la loo xëy. du mbay ñaa. sëñ bi bu ma tuddal foofu mbëri bu ma tuddal foofu mbëri. jox la ñu pongali. wuyul ci laa la jox mu wax. lan muy wax. amee dafa war a wax da nga koy jox mu wax. waxoo. Alex bu waxul tamit man du ma wax tamit quoi. yow bi war a wax ba léegi tuddoo fi ay mbër. yow bu waxul man du ma wax. joxal koso léegi mu wax mbëri ma war a bëreel ko. koso du wax. non kii nii ay Moussa Ndoye sax leen soxla ñun. ay nii kii mooy suñu drap Moussa Ndoye na ñëw. soxlawuma kooku daal ñeme kii nii. wallaay lan si gisoo foo ko fekk fii nii. Modou bu bàyyee kii mooy samp suñu drapeau ñu. incha allah am nga bébét bi. mais alxuraan kii nii lu mu mën booy mënuñu ko. kii da doon di yow ay nag fee rukuba xam nga rukuba laaj ko dama ay nag te boobu bëriwul sax tengej di ki booy may ma boobu xam nga Modou mooy nijaayam c'est le prince Modou maanaam Modou doful de Modou ndeysaan. am na solo ni muy waajee fi mu toll nii actuellement ni Modou commencé na ci entraînement yi yéen a ngi waaj mu ngi war a bëri combat boo xamante ni nag yaakaar naa combat bu am solo la ci carrière am lan nga ci mën a wax. mais ñu ngi waaj ñu ngi pàcc comme ni ñu doon waajee yeneen combat yi mi ngi ci kawam. mi ngi ci kawam mi ngi dóor. mi ngi ci kawam mi ngi def li ko war moom xam na li ko war te mi ngi ci quoi moom li ko war à chaque fois da ci nekk. moom amul lu ñu koy wax dañu koy ñaanal rek yàlla sàmm ko xam nga aar ko xam nga waaw defal ko jàmm quoi ak sutura. bañ yegg ci ak jàmm yàlla may ñu ndam incha allah. moom li ko war xam na ko te mi ngi ci quoi. mu may ñett xale sens réussir ko mais xale bi dafa gëm ni bu arbitre ne prip mu forcer Modou Lo li mu bëgg daf ko am muy Sa Thiès bëreem dafa mel ni nekkul bëre bu arrangé ak Modou de. xam nga yeneen ñi nga wax ñetti ñu mu njëkk a may chance. ñooñu ku ci doon ñëw da nga doon gëm ne da nga ko fiy jëlee. xam nga comme noonu la rek loolu du ci dara mais bu ñu demee ba ci géew bi waaw gars yi dinañ xam quoi. yow du ñu waxtaan sa papa ci affaire combat yi nii. non du ñu waxtaan ci làmb sax bu ñu toogee. waaw ci leneen la ñuy waxtaan. Sa Thiès nee na soxla na combat bi de. yaa ngi noonu yàlla baax na yàlla bu doon sutura.
kii Modou xawul la Pétilo moo xew la ñu may Modou. man nag sincèrement xalaatoon naa ni moment bii Sarak say jàmbaar am na combat. am na combat moom Mbaye Xada di ko ñaanal bu baax yàlla suturaal ko may ko ndam quoi ko ñaanal bu baax yàlla taxaw ko sàmm ko xam nga mooy loolu moom xam na li ko war sax. daa am ci lu mu jugee te dafa am fu mu jëm quoi. jàmbaar ji yow mooy loolu kenn du la wax quoi. waaw. say jàmbaar la combat rek ngay xaw a lewetal di. waaw ban lewetal. ma ñëw ba léegi ni laay waxee te do tey da nga cool quoi tey da nga sedd xaw ma lu xew tey da nga sedd. léegi yow loo bëgg da nga bëgg ma nekk fi di yuuxu wala ma nekk fi di rap wala lan yow. doo rappeur munoo rap. waaw mais tamit mbër laa maa ngi wax mbër kay. nice. maa lay jaajëf. maa lay di bëggee ñëpp. jaajëf di bëggee ñëpp. waaw mi ngi si jàmm bu baax waaw maa ngi koy sant di ko gërëm. waaw jaajëf te.